problème. muy dañoo am Serigne Touba mu nekk un leader mondial. dégg nga ñu bëgg nag def ko comme picc muy dugal ci kaaf te du ko mës a doon. loolu mooy problème bi. comme nag maanaam ñenn benn wa maa qadarullah xaqa qadrihi. mooy joxuñu ko gëdd. waaw kay lu leer naa ñi la. maanaam gis nga mbir mi foofu la nekk. ci côté résistance ci d'abord rek jox ko cëram. yow waxuñ ne nekkal murid nekkal waaye yow jox ko cëram. jox ko cëram au moins. cër bi buñ ko loolu rek doy na. cër bi rek doy na pour sauver Sénégal ak Afrique. pour wax la yëf yi du ñaari nit benn nit la benn jàng la benn jikko la. benn kii la gis nga Touba gi tabaxal bi ñu ko tabaxal xanaa mooy la plus grande forme de révolte au monde mooy defar dëkk boo xam ne ñi nga xam ne ñoom caay-caay tubaab la ñuy doxal mënuñ ko faa doxal. mënuñ faa jàngale ndax làkk yi boo koy dégg di mokkal caay-caay maanaam ñu def ko mu nekk anti modèle taxaw tem dëkk ba rek ci boppam résistance la créé bañ ko créé ak lañ ne lii rek a fi dox lu juyoo charia du fi dox bañ te loola naxante taxul ñu jot ci ñu xam ne ñii ay bañkañ lañ yoo xam ne boo fi bëggee taxawal leneen ñu jaarale seen donc déjà existence bi rek en tant que centre de la révolution loolu am na solo surtout sax li ma